Sëriñ Bambaay kenn ku ko kennal mu kennal la bëgg foo lambu daj fa la fa gën sant Sëriñ Tuuba war nga ne jaajëf borom Tuuba yoonu Sëriñ Bamba ku ci aw doogalam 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 te doo dajeek gaynde gu la naan fii du yoonu Tuuba ku yoon ah yaasal xalle saada le nafir de fa taayam rasaaya taayam xaada yalaw di kullubi wajal فوق الآداء المقام للولادة حلول المراد يا من أفاد بلا كرا هب للودادة قبل المراد يا من أفاد بلا كراي هب للوداد قد للمراد حمدا سرورا لكل راي هب لي برورا إني خرورا حمدا سرورا لكل راي واذكر خلامي ومركرامي لم تراي سدي لساني نوير جناني صفي أماني وسيد براي سدي لساني نوير جناني صفي أماني وسيد براي سسة دايرة لي خد ميرة فلتك في جورا لمن يراي أرقسياني من الدلال وبالألال خلي سراي خني تابا خدوا للتابا واخبر تابا يا سسراي خني تابا خذوا التابا واقبل متابا يا سسراي يا خير ربي خير المربي تيبت قلبي بهدتي داي سلي Vision TV tey nag ñi ngi fii nag comme ni leen ko waxee woon ci kër Cheikh Mouhamadou Diop waaye nag di am mbégte mu rëy nag damay faral di wax ni wax dëgg li muy am solo def dëgg moo ko gën a am solo kon seex bi li ñu doon def dëgg la ndax buñ dee jëf ba leeru Serigne Touba Seexul Xaddim xayru Xaddim borom jàkkee géej gi leeru Seex Anta Gaawaan ñëw fii ci jotaay bi ki nga xamante si nii moo la defal lii nga am yar ko muy Cheikh Mamadou Moustapha mu tudd Cheikh Mamadou Moustapha kon li ñu doon def dëgg la waaye damaa bëgg ku sopp Serigne Saliou Cheikh Mamadou Moustapha defal ni ñu màggal ko kon li ñu doon def day dëgg moo tax seede bi ñëw ko Cheikh Mamadou Moustapha yar ko kon liñ doon wax liñ doon def dëgg la waaye kon balaa may def dara dañuy nuy nag ñu ngi lay dalal bu baax a baax sang bu tedd bi Cheikh Mamadou Moustapha waaye nag li nga doon wax Cheikh Anta ndax bi nga ko nuyoo léegi dañu sama maam nga waaw ñu tuddee yow ñu tuddee Cheikh Anta Gaawaan kon moom bu dee sëtu borom Gaawaan mu ñëw teew fii kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di la ñaanal di la dalal bu baax waaye nag fekk nga fi jànkatu xasida yi ndax Cheikh Anta Dia mii doon jàng léegi waaye ki nga xam ci tamit suñu mag suñu xarit muy sëñ Alla Kan mi ngi nii toog waaye tamit ki nga xam ci ni tamit wax dëgg yàlla jàngkat yëpp a ngi toog sëñ Amsa ñoom ñëpp a ngi toog waaye fekk nga fi imaam yi ndax Cheikh Mouhamadou Diop wéetut ci gan yi ndax bu fekkee gan yëpp ñëwal nañ ko waaye imaam yi mu dëkkandool Géejawaay ñu ngi nii toog kon jotaay bi riis na couleur na Mbacke Balla ñu ngi lay dalal di la wax ahlan wa sahlan kon bala may wax dara dañuy jox nguy Bamba mu dalal la
bu ko defee li ci des yëpp nag mi ngi ci kaddu yi man nag dama doon interdit rek ndax ku ne xam ne ni média lii ñuy def dafa war a yaatu te àdduna ñi ngi koy seetaan soo ba léegi ñu ngi koy def en live ci Sidi Vision waaye tamit soo ba léegi ñu ngi koy def ci télévision yëpp yi nga xam ci ñoo ngi fi waaye Cheikh Mamadou Diop jaajëfati sagal nga ñu siggil nga ñu waaye sagal nga askanu géejawaay ndax lii tey mën naa ni géejawaay moo fi daje waaye mën naa ni Ndakaaru gi yëpp fi daje kon Nguy Bamba bisimilah. jërëjëfe borom Touba jaaraam maam Cheikh Rafal noo ngi siyaar ñëpp siyaarete ñëpp di jox sunu sang bi wàcc waayam ñëw na nag fu mu war a ñëw moom mi di sëñ Moustapha Darou Salaam sëriñ Moustapha Saliou moo ko yar jàngal ko xam-xam uf ko tudde ko boppam jël léppam jox ko wóolu ko ci lépp dénk ko léppit moom mi li nga xam ne moom la ko sëñ Moustapha Saliou defal mooy jàngal ko xam-xam yar ko waaye nag jàngal ko ni ñuy xamee Serigne Touba ak ni ñuy liggéeyal Serigne Touba kon bu ñëwee siyaar si seex bu tedd bii nga xam ne mooy seexub Serigne Moustapha Saliou def na lu war def na loo xam ne moom la war a def kii nag mënuñu koo gërëm moom sëñ Moustapha mii ndax taxawu bi mu taxawu seex bi ci lépp mbaar mi gis ngeen ko daaw nekku fi woon forage baa ngi nii gis ngeen ko daaw nekku fi woon liggéey boo gis mu bees ci kër gi te fekku leen ko fi woon daaw rek sëñ Moustapha mii moo ko fi def am ci ndigal nag ci Serigne Abdou Lahat moom Serigne Moustapha Saliou ndax mooy léppam ci wetam lay ne moo koy digal moo koy tere kon nag sëñ Moustapha jërëjëf ñu ngi sant bu baax cheikh bi nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay dalal waaye mi ngi lay jox sa wàccuwaay mi ngi lay wax ne yaakaar na Serigne Touba yaakaar na Serigne Saliou waaye yaakaar na Serigne Moustapha Saliou yaakaar na Serigne Abdou Lahat moom Serigne Moustapha Saliou waaye mi ngi lay doyloo kon nag Serigne Moustapha mbooloo mépp a ngi nii bokki ndeyam ak bokki baayam ak waa Xelkom Jóob ak waa Ndarak waa Paal ak waa Njuus Jéey ak waa Ndakaaru kenn desut wax dëgg fa yàlla te tey du màggal gi tey la ajjuma suba la samedi ginnaaw suba la dibéer mooy màggal gi kon kër yi ñu wër yëpp nag juróom-ñetti kër yi ñu wër yëpp gan ñaa ngi fi toog waaw bu subaa ku fi ñëw bu ginnaaw subaa ku fi ñëw di nga xam ne gan ñi dalal nannu kon nag jërëjëf Mbàkke nee na mu sànni ciy kàddu rek nee na mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu nee mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp nuyoo boobu nag mu ciy jiital Cheikh Mouhamadou Diop mii moom Serigne Moustapha Saliou nee na mu jot li nuyoo bi ci mbooloo mi fi teew ñëpp di mbokk di dëkkandoo di xarit di wóllëre di taalibe nee ñeen ñëpp mu ngi leen di nuyu nee kaddu gii muy yëkkati itam manees naa wax ne dees na ko def ci ndigalu Cheikh Abdou Lahat dees na ko def ci ndigalul Cheikh Abdou Lahat moom Serigne Moustapha Saliou nee na bu toogoon fii mu toog tey kaddu yii muy wax moo koy waxal boppam nee li waral loolu nag mooy taxawaay bu Cheikh Sëñ Modou mii am ca kër ga taxawaay bu Cheikh Mouhamadou Diop mii am ca kër ga taxawu ko sëñ Moustapha mu sëñ Saliou bi mu demee ba gisati ko ci saayir mbooleem li mu doon def ci sëñ bi da koo yokk wàññiwu ca dara kon nag kookee lépp lu ko waay sant doyut ngir taxawaay bu rafet bi mu am Serigne Moustapha Saliou bi mu fiy nekk nee Serigne Moustapha Saliou Mbacke bi mu fiy ne
laa xamoon sëñ Modou mi. ci la xamoon sëriñ Modou mi. waaye la ma ko waxoon. nee na lam ko waxoon. maa ngi moom bi ñu njëkkee gisante. moo ñoom ñaar ba ñu njëkkee gisante. ci sëñ Moustapha mu sëriñ Saliou. mu ne ko yow de sëñ bi. mu ne ko yow de sëñ bi. sa jëf. sa jëf. laa njëkk a xam. laa njëkk a xam. ci sa jëmm. ci sa jëmm. loolee nag. loolee nag. day lu wér. day lu wér. te ni ma dalee man. comme ni mu ko dalee moom mii. bëri na ci ay morom. bëri na ciy morom. te jàpp naa jëmmi sëñ bi ci boppam it. nee na jàpp na jëmmi sëñ bi ci boppam. muy sëñ Moustapha mu sëñ Saliou. moom sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou. jëfi sëñ Modou. jëfi sëriñ Modou. la njëkk a xam. la njëkk a xam. ci jëmmam ni jëmmam ji. loolee nag li muy firndeel mooy. nee loola la muy la koy firndeel mooy. day jëf rek te yàlla rek tax. nee day jëf rek te yàlla tax. jëful ngir xam leen ma. jëful ngir xam leen ma. jëful ngir puukarewu. jëful ngir puukarewu. jëful ngir wanewu. jëful ngir wanewu. waaye da jàpp na. nee na jàpp na ne. ab taalibe. buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la. sàkkuwul kenn xam ko. sàkkuwul kenn xam ko itam. ku dul Sëriñ Tuubaa. loolee nag. loolee nag. képp kuy ab taalibe. képp ku di taalibe. te xam doxinam moom mii. te xam doxinam moom mii. war nga ko cee roy. war nga ko cee roy. te xam ne doxin wu jafe la. te xam ne doxin wu jafe la. rawatina fii jamono toll. rawatina fii mu toll nii. ndax wax dëgg yàlla de addiya yi mu daan andi ci sëñ bi de. nee na wax dëgg yàlla addiya mu daan indi ci sëñ bi. waxtu wu ne muy yónnee rek. waxtu wu ne muy yónnee rek. te du ñëwal boppam. te du ñëwal boppam. sàkkuwut. sëriñ bi ràññee ko. sëriñ bi ràññee ko. ci jëfam. ci jëfam. loolee nag. loolee nag. dafa am lu may fàttali. dafa am lu mu koy fàttali moom mii. dañuy nettali kenn ci mag ñi. ba ñuy nettali kenn ci mag ñi. ñu toppoon sëñ bu mag bi. ñu toppoon sëñ bu mag bi. wax nañ ne sëñ bi daan mujj gi daan dox ci keesam yi sëñ bu mag bi. nee na sëñ bu mag bi daan na dox ci keesam yi. fu mu romb rek. fu mu romb rek. la mu romb rek. loolee naan ko. loolee naan ko. mbaa doo fàtte diw. mbaa doo fàtte diw. la waral loolu nag mooy. la waral loolu nag mooy. diw moomu. waxtu wu nekk. da daan indi ay addiyam. da daan indi ay addiyam. te sàkkuwul sëñ bi xam ko. loolee nag moo dal Cheikh Mouhamadou Diop mii. te sëñ Saliou da daan wax ne. sëñ Saliou da daan wax ne. liggéeyal sëñ Touba. liggéeyal sëriñ Touba. du ma ci yërëm kenn. du ci yërëm kenn. ndax fay gaa tax. ndax pay gaa tax. na kon sëñ Modou. sa jëf ji. yàlla na la ko sëriñ Touba fay. jullit ñëpp xaj nañ ci. jullit ñëpp xaj nañ ci. taalibe yëpp xaj nañ ci. taalibe yëpp xaj nañ ci. mbokk yëpp xaj nañ ci. wëllëre yëpp xaj nañ ci. ngir jëf ju sell ak pas bi nga ko defee pas-pas. nee ngir jëf ju sell ak pas-pas bi nga koy defee. ndax lépp lu mu doon jox sëñ bi de. ndax lépp lu mu doon jox sëñ bi day. bi mu fi nekkee. bi mu fi nekkee. bi mu demee ba gisatu ko. bi mu demee ba gisati ko. yokk na loolee. loolee nag jëfam ju mujj ji nga xamante ne addiyee nag yii mu mujjee indi. nee na loolee nag jëfam ju mujj ji mu mujj def nag addiyee nag yi mu indi. lii may wax li koy firndeel ci loolu mooy. lii muy wax li koy firndeel ci loolu mooy. bi mu waree indi addiyee. ba mu waree indi addiyee yi. moom mii daf maa woo. moom mii da koo woo. ne ko sëñ Moustapha. ne ko sëñ Moustapha. ndax jàppati nga daaw addiyee yi ma indi woon. ndax jàppati nga daaw addiyee yi ma indi woon lim ba. nu mu toll. ca laa ko wax. ca la ko wax. loolu nag daaw mu indi woon ñaar fukki nag ak ñett. nee daaw mu indi woon ñaar fukki nag ak ñett. loolee nag am na ñoom bu nekkoon ñoom. loolee nag am na ñoo xam ne bu doon ñooma. duñ ko mas a fàtte ci àdduna. duñ ko mas a fàtte ci àdduna. waaye ba mu ko joxee daaw. booba la ko fàtte. li tax mu di ma ko laaj nag. li tax mu di ko laaj mooy. fas yéenee yokk. fas yéenee yokk. juran jii. ku ne xam na ne. ku ne xam na ne. na mu defoon daaw. na mu defoon daaw. yokk na ko fuuf. yokk na ko fuuf. andi lim bu toll ci. andi lim bu toll ci. fanweeri nag. loolee nag li ciy gën a yéeme mooy. loolee la ca gën a yéeme mooy. mbooleem njabootam yi ko doon andi. mbooleem njaboot gi ko doon indi. te ci jiital soxna Ami moom. mu jiital ci soxna Ami jànq mii. muy soxnaam. da leen wax ne leen. da leen wax ne leen. lépp loo xamante ne. lépp loo xamante ne. dafa jëm ci sama sëriñ. dafa jëm ca sama sëriñ. muy sama kilifa. muy sama kilifa. bu ko kenn filmé. bu ko kenn filmé. bu ko kenn vidéo. bu ko kenn vidéo. bu ko kenn photo. bu ko kenn photo. loolu kenn amu ci sañ-sañ. loolu kenn amu ci sañ-sañ. ñoom it ñu jëfee ndigal lool. ñoom it ñu defee ndigal loolee. waaye sëñ Abdoulaye ci xërëm ak bëggam seex bi. ak xam ne lu baax it des ko war a yaatal. ak xam ne lu baax it dañ ko war a yaatal. ndax borom bi subhaanahu wa taala. ndax borom bi subhaanahu wa taala. moo wax yonent bi ne ko. moo wax yonent bi ne ko. wa amma bi nihmati rabbika fa haddis.
loolu mënuma caa jaar. mu ne ko xéwal yi la yàlla defal. ne ko xéwal yi la yàlla defal. nañ ko waxtaanee. nan koy waxtaane. loolee nag. moo sabab. sëñ Abdoulaat wax ne. addi yi sëñ Modou andi. nañ ko tasaare. ba taalibe yëpp gis ko. ba ku ne. man ko cee roy. ndax kat. ku ko ci roy ku ne. di nga jariñu. ci saahir ak ci baatin. ndax sëñ Touba bind na ne. Touba li abdil muridin saadixin. lahumu bi xidmatin. aw bi hubbin. aw haddiyaati. sëñ Touba nee na. pexe ñeenal na murid saadix. ci ñetti mbir yi. nangoo liggéeyal sëb sëriñ. mbaa nga bëgg ko. mbaa nga jox ko addiya. ñett yi yëpp nag. Cheikh Mouhamadou Diop matale na ko. ne liggéeyal na sëñ Moustapha. bëgg gi moom da koo jëlale. ne addiya ji moom du dakk mukk. waxtu wu nekk rek. day jàpp ne. lépp lu am ca kër ga. moom mii la war. lépp lu ci waay def rek. da ko cee fekk si. da nga ko cee dimbali. waaye moom la war. doxin woowee nag. moom la ànde woon ak sëñ bi. moo tax sëriñ bi it. tegoon ko fi mu ko tegoon. loolee nag cër bi ko sëñ bi joxoon. loolee nag cër bi ko sëñ bi joxoon. ak fonk gi sëñ bi fonkoon. ak fonk gi ko sëñ bi fonkoon. nee dina ci indi firnde wu ndaw. ci mujjug sëñ Moustapha. sëñ Moustapha ci mujjam. nee sëñ Moustapha ci mujjam. sëñ Modou mii amoon na bërëb bu mu doon lijjanti ca Ndakaaru. sëñ Modou mii am na bërëb bu mu doon lijjanti ca Ndakaaru. waroon koo jënd. waaye lépp de. waaye lépp. sëñ Moustapha moo ko lijjanti. sëñ Moustapha moo ko lijjantil. ndax sëñ Modou day dem. ndax sëñ Modou day dem. bi mu ko defaree ay kayit. mu indi ko ci sëñ Moustapha. sëñ Moustapha xool ko. ba xam jub naam jubut. ba xam naam jub naam jubut. bu jubut. mu ne ko dellul. barab sàngam bii. barab sàngam bii. wala baat sàngam bii. nii ñu ko waxee. lii ñu ko waxee. nan ko soppi. waxee ko nii. noonu la ko toppee. noonu la ko toppee. ba ni bërëb bi sottee. te loolee it. xam na ne tey jii loolu mënut woon a ñàkk. xam na ne tey jii loolu wane na ko. li waral loolu nag mooy. mu jaral sëñ bi loolu. mu jaral sëñ bi loolu. ndax jotaay yooyu fekke na ko. ndax jotaay yooyu moom fekke na ko. sëñ bi daan def waxtaan boo xamante ne. sëñ bi da ci waxtaan woo xam ne. di ci def temps boo xamante ne. di ci def temps boo xam ne. jéggi na dayoo. jéggi na dayoo. waaye li waral loolu nag mooy. pas-pasam. sëñ bi xam na ci xolam ne. sëñ bi xam na ci xolam ne. lenn ñorut sëñ Modou mii. dara ñorut Cheikh Modou Diop mii. lu dul ab taalibe rek. te sëñ Moustapha it. amul lu ko nit mën a jaay ci àdduna. lu ko nit mën a jaay ci àdduna. lu dul ak taalibe. safu ko. ci loolu lay jàppee. ci loolu lay jàppee. ci la looy bàyyee. ku mu xool ba jàpp la. wóor na la na la. ak taalibe na ci yow. ak taalibe bu newul ci yow. amul ci yow soxla. kon nag sëriñ bi jàpp leen ko bu baax. looloo waral. sëriñ bi tegoon ko fi mu ko tegoon nag. nee sëñ Abdoulaat itam. bi mu ñëwee. xam taxawaayam. daa fas yéene. fépp fu ko sëriñ bi tegoon rek. da koo yokk moom sëñ Abdoulaat. dina la ci nettali benn sew-sew bu ci am. nee dina la ci nettali benn xew-xew bu ci am. sëñ Modou mii ci sëñ Moustapha ci nekkam. sëñ Modou mii ci sëñ Moustapha ci nekkam. daa amoon yéene. yi. am liggéey bu mu ko sant. am liggéey bu mu ko sant. ba mu wooyee ñu nekk ca liggéey boobee. ba mu wooyee ña ne ca liggéey boobee. ne leen seen liggéey bii. ne leen seen liggéey bii. lu ngeen ciy ñàkk. lu ngeen ciy ñàkk. sëñ Modou ngi toog. sëñ Modou ngi toog. ba ñooñu waxee ba àggal. ba ñooñu waxee ba àggal. sëñ bi ne sëñ Modou de. liggéey bi de jarut nga koy def. liggéey bi jarut nga koy def. ndax li ngay joxe. ndax li ngay joxe. moo ëpp fuuf. li ñii di def. li ñii di def. na ko yow kon saw sas. kon yow saw sas. nekkal ci loolu. nekkal ci loolu rek. mooy addi ji ngay joxe rek. loolee nag. xelkom ji bii paase. xelkom ji paase. ci liggéey bi ñu ci tollee. ci liggéey bi bañ fa tollee. sëñ Abdoulaat da koo woo. ne ko. sëñ Modou mii ne ko. sëñ Modou mii ne ko. liggéey ba ko sëñ bi sasoon rek. liggéey ba ko sëñ bi sasoon nag. na yem ci loolu. muy na yem ci loola. bu mu ca yokk dara. sëñ Abdoulaat bi mu koy wax loolu. xamut ne. sëñ bi ci boppam. waxoon na loolu sëñ Mouhamadou Diop mii. kon mbir mu yéeme la.
wane na ne moom mbiram lu sëriñ bi nangu la. lu sëriñ bi nangu la. kon nag suñ doon wax ci moom fii ba suba. buñ doon wax ci moom fii ba suba itam duñ jeexal. ci pas-pas. ci pas-pas. ci gëm-gëm. ci gëm-gëm. ci baax. ci baax. ci laabir. ci laabir. ci yaatu. ci yaatu. ci nangoo mën a dimbali doomu aadama. ci mën a dimbali doomu aadama. mbooloo mi fi toog yëpp day kenn ku ci ne. soo ko dékkoon micro bii. soo ko dékkoon micro bii. dana la wax. dana la wax. dimbal fu ko sëñ Modou mii dimbali. li ko sëñ dimbal li ko sëñ Modou mii dimbali. ci loo xamante ne. ci loo xam ne. du bëgg kenn yëg ko. du bëgg kenn yëg ko. loolee nag. day wane ne yàlla rek a tax muy def. day wane la yàlla rek a tax muy def. waaye nag na xam ne. na xam ne. suñ borom am nag pay. te bis bu la yàlla fayee. te bis bu la yàlla fayee. lépp loo jëfoon di nga ko xeeb. lépp loo jëfoon di nga ko xeeb. ngir fay ga. ngir pay ga. na muy toll. na muy toll. te yàlla daa wax ci alxuraan ne. yàlla nee na. man jaa bil hasana. man jaa amin xasana. ku def benn bu baax. ku def benn bu baax. nga fay la fukk. ñu fay la fukk. sëñ Modou nag ñaata yoon la def ci lu baax. sëñ Modou nag kon ñaata yoon la def ci lu baax. kenn xamul li fay ko. suñu borom kon dina ko fay. kon yàlla na ko yàlla fay. waaye it li muy faral di wax mooy. waaye it li muy faral di wax ne mooy. du mu wax mukk. bu nu wax mukk. ba daaneel. ba daaneel. te santaaliwul ma soxna. te santaalewul soxna Ami Jànq mii. moom mi nga xamante ni. jàpp nañu jigéen ju mën góor la. jigéen ju mën góor la kat. ci pas-pas. ci pas-pas. ci gëm-gëm. ci gëm-gëm. ci ak taalibe. ci ak taalibe. ndax loolee boo xoolee. ndax loolee boo xoolee. addiya yi sëñ Modou di joxe. addiya yi sëñ Modou di joxe. waxtu bu koy joxe rek. waxtu bu koy joxe rek. moom mii. mooy déplacé wu. la góor ñi war a def. la góor ñay war a def. moom Ami Collé mii moo koy def. dem jëndi nag yi. dem jëndi nag yi. taxawu ko. ànd ak ñoom. andi ko. jébbale ko. te loolu su ko neexoon mën na ko cee bañ a. nee na loolu bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk. mën naa toog fa mu toog rek. mënoon naa toog fa mu toog rek. sëñ Modou yónnee. ba lépp jag. su ko defee mu door a ñëw. waaye xam fi sëñ Modou. waaye xam fi sëñ Modou toll. ak ci pas-pas. ak pas-pas. ak liggéey bi ni mu ko ñoree. ak liggéey bi ni mu ko ñoree. moo tax moom it. mu fas yéene ko. dimbali ko. ànd ak moom ca loolee. te dañuy wax ne. buñ ne diw sàngam ak a baax. buñ ne diw sàngam ak a baax. xam nañ ne jigéen ju baax moo nekk. xam nañ ne jigéen ju baax nag moo nekk ca wetam. kon lii wane na ne. kon lii wane na ne. soxna Ami ku baax la. kon yal na la yàlla sàmm. yal na la yàlla dëgëral. yal na la yàlla barkeel njaboot gi. nee na xolam sedd na guy ci yow. nee na gis na ni nga taxawoo sëñ Modou. waaye li may wax ci sëñ Modou ci boppam. nee li muy waxit ci sëñ Modou mii. jëme ko ci dëkkandoo yi nekk fii. nee dund na ko ci dëkkandoo yi nekk fii. jëme ko ci dëkkandoo yi nekk. ji na ko ci dëkkandoo yi nekk fii. jëme ko ci dëkkandoo yi ne fii. loolee mooy. mooy. nañ sant yàlla bu baax. nan sant yàlla bu baax. te jàpp sëñ Modou mii bu baax. te xam ne sëñ Saliou kat. andil na leen koo xamante ne. andil na leen koo xamante ne nii. kenn ku ne. boo sañoon. am ku mel ni moom. ci fa nga dëkk. loolee nag la koy firndeel. nee loolee la koy firndeel mooy. forage bii mu fi def. forage bii mu fi def. ba mu koy def moom mii. ba mu koy def moom mii. daa yërëm ñi dëkk ci koñ bii. daa yërëm ñi dëkk ci koñ bii. bu màggal jotee. bu màggal jotee. coono bi ñuy daj ci ndox. coono bi ñuy daj ci ndox. bañ ko laaj bañ ci waxee it. bañ ci waxee. ñu ne ko forage bi mën naa nekk it. ne ko forage bi mën naa nekk it. mu ne ko loolu Mbàkke nañ ci daal di jublu. mu ne ko loolu nañ ci daal di jublu Mbàkke. lim ci ñàkk ci xaalis. lim ci ñàkk ci xaalis. rus naa taxaw fii. nee na rus naa taxaw fii. di ko wax moom mii. bëggul kenn wax ko. loolee nag yonente bi dafa waxoon na. nee yoolu yonente bi waxoon na ne. nit su fi jógee. nit bu fi jógee. jëfam yu baax yëpp. jëfam yu baax yëpp. dana dakk. ba mu des ñetti mbir. loolee bokk na ca. loolee bekku na ca. bàyyi fi doom ju baax. bàyyi fi doom ju baax. ju la ñaanal. baa nga bàyyi fi loo xamante ne. baa nga bàyyi fi loo xamante ne. ay nit. ñu ngi koy jariñoo. xoolal ndox mii nag. xoolal ndox mii nag. waxtu wu ne. nit di fi ñëw. di ko root si. ñii di ko naan. ñii di ko jàppee. ñii di ko sangoo. loolee la ci nekk ci wiiw. kenn xamul ni mu toll. nee jëlee doomi aadama yi koy jëfandikoo. waaye ñu koy root. ak àgg teg ko ci bërëb. njanaaw jóge fële ca àll ba. yorug mar. ñëw naan.
imagine yi woowu. nee na imagine leen yiw woowu. kenn xamul ni mu toll. yàlla képp am payam. lii may wax nii nag. nee lii muy wax nag. ci ni ma xamee sëñ Modou mii. ni mu xamee sëñ Modou mii. bëggul ko ko wax. bëggul ku ko wax. ndax lépp lu mu jëf. ndax lépp lu mu jëf. yàlla rek a tax. yàlla rek a tax. waaye nag di ko seereel mbooloo mi. waaye dafa seereel mbooloo mi ne. di ko seereel mbooloo mi. di ko seereel mbooloo mi. ñu xam ne moom mii kat. ñu xam ne moom mii kat. fi mu bokk. fi mu bokk. amul fu sut foofu. amul fu sut foofu. mooy ci Sëriñ Saaliw. mooy ci Sëriñ Saaliw. ñëpp gërëm nañ ko. ñëpp gërëm nañ ko. loolee nag kon su ma toogee fii. nee loolee bu toogee fii ci jataay bii. war na koo seereel mbokk yi. war na koo seereel taalibe yi. war na koo seereel taalibe yi. war na koo seereel dëkkandoo yi. war na koo seereel dëkkandoo yi. war na koo seereel wóllëre yi. kon nag ñuy daaneel suñu kaddu. nee ñuy daaneel kaddu gi nag. di ko ñaanal. di ko ñaanal. waaye di sàkku it. di sàkku it. ci mbooloo mi fi toog ñëpp nag. ñu koy ñaanal moom Cheikh Mouhamadou Diop. suñu borom yàggal ko. nee sunu borom yàggal ko. te wéral ko. te wéral ko. dolli kattanam. daje kattanam. dolli xéewalam. dolli xéewalam. ba naal yi mu am. ba naal yi mu am. ak pas-pas bi mu am. ak pas-pas bii mu am. ci liggéeyal ko Sëriñ Touba. ci liggéeyal ko Serigne Touba. sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. waaye nag yàgg ko rafet na ci njort bu baax. nee na rafet na ci njort bu baax nag. ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne. ndax borom bi nee na. lépp loo xamante ne. lépp loo xamante ne. njëriñal doomu aadama yi la. dana yàgg ci kaw suuf. dana yàgg ci kaw suuf. moo tax ak yàggam moom mi. nee ak yàggam moom mii. rafet na ci njort bu baax moom mi. nee mi ngi nuyu imaam yi fi teew. di leen sant bu baax it. di leen gërëm. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ci ajjuma sang bu tedd bii ñëw fii ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xamante si nii lu sëriñ bi am rek seex bi am rek moo ko defal kon bu ko defee rek xam naa ni waaye sang bi jërëjëfati am nañ mbégte mu rëy ci jotaay biñ jotaay nag yow waaye ñun nag cat jàpp ñu ndax bu ñu cat jàppoon kon dañuy dem nga ñëw waaye dañoo toog xaar la ba nga ñëw kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax kon bu ko defee imaam la ñuy jox kon Sakho ñu jox ko mu moom it mu dalal kaddu yi buñ paree jox imaam buñ paree sëriñ bi ñaanal ñu Sakho bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu sëñ Moustapha Mbacké di ko dalal fii ci kër Cheikh Mamadou Diop moom sëñ Moustapha Saliou yaakaar naa ne kàddu yi duñ ko guddal ndax ci soo ba tey ñu ngi fiy wax te li ñu wax lépp sëñ bi daa ñëw tamponné ko sëñ bi nag yi mu wax am na ci yoo xam man seede laa ci place boobu muy wax bu ci sëñ Moustapha Saliou taxawuloon musibaam ndax booba ay nax yu rëy nga ci waaye moo ci taxaw yónnee ay nit yu màcc seen xam màcc ci loola ñu defar ca këyit goo xam ne këyit gu mucc ayib la ba tey ñu jot place booba lijjantiw ko rek waaye da caa boole ak ñaan ndax boo gisee fa ñu nekkoon daaw ak fi ñu nekk ren nga xam ne ànd ak waaju baax rek am solo ndax fa ñu nekkoon daaw moo dañoo nekkoon ci ay mbaar seng yee di senn suñu kaw ndox maag lépp waaye ren boo fa demee xam ne ànd ak waaju baax ju la naxul lu am solo la sëñ Moustapha nag yàlla na ko yàlla yokk ay leeram dafa nekk koo xam ne dafa naxul Cheikh Mamadou Diop te it Cheikh Moustapha am ko dafa yombul li Cheikh am Mamadou Diop am ci moom it ci barkeem ñu amee ko ci dañ ko cee war a sant ndax sëñ Moustapha yombut a côtoyé ndax li sëñ bi wax léegi la muy jàppee nit dafa jafe ak taalibe dafa yombul taalibe la nag yomb na waaye sëñ Moustapha Cissé dafa wax keroog lu am solo nee na boo tiimee bascule di wax rek doo peese dara de faaw nga teg ci sax bu dee gën waa liibar mu daanu Cheikh Mamadou Diop nag jëfkat la lépp loo xam ne wax nañ ko fii sëñ bi wax ko ñun ñii ànd ak moom dañ koy dëggal bu ñu génne woon ñi mu dimbali fii de ak ñi nga xam ne lee muy jaay dañ koy sol boo moytul ku ne di nga delloo sa walis ñun kon dañ ko ci sant di ko ci gërëm sëñ Moussa waa yow nag di la beral cant lu wér cant goo xam ne waa daayira Matlabul Fawzeyni ak mbokki Cheikh Mamadou Diop ak soppee Cheikh Mamadou Diop ñëpp ñu ngi la koy sant ndax nit léeg-léeg mu ànd ak sa kilifa nga tiit ndax fa mu ko jëme te ñun yàlla def na ak taalibe calcul da cee bokkul waaye am na lu ñu xam waaye nag gis nañ ne cheikh bi yow ba nga ñëwee ba tey initiative yi nga jël yëpp initiative yi koy yokku la yi ñuy yokku la ndax daaw bañ fi ñëwee
kër gi ni mu meloon ci ndox cheikh bi di jënd ay citerne heure bu ne ren amul te ñun ñëpp ñu ngi am ndox kon loolu dañ la ciy sant di la gërëm initiative la boo xam ne yaa ko jël di la sant ci lii nga xam ne lu taaru lii nga fi def nga xam ne daaw bi ñuy dressé fu ne la ñu wut ay baas te ren xam naa ne buñ koy def dañ koy def defin wu sell wu rafet kon dañ la ciy sant di la gërëm bu baax di la ñaanal yow it yaag cheikh bi yàlla na ngeen gën a yàgg yàlla na ngeen gën a dëgër ndax seen ànd bi kat am na solo ndax boo ñëwee ci kër gi ba gis ni mu mel te yow yaa fi nekkoon dañ lay sant gërëm la ndax ñun fii rek la ñu am ndax ndakaaru fa la ñuy nelawee waaye ñun li ñuy jariñ fii lañ koy amee fii la ñuy liggéeyal sëñ Touba kon képp ku ñu jàppale ci liggéeyu sëñ Touba bii danañ la sant dañ la gërëm Cheikh Mamadou Diop nag santal ñu sëñ Abdou Lahad bu baax a baax a baax ñu ngi koy sant bu baax ndax la ñu xamoon ci ab sëriñ mooy yow nga di ko jox tey bu ñu jëloon ñun àdduna wala ñu jël milliards yi ñu yor yëpp jox ko sëñ Abdou Lahad joxuñu ko dara ndax li Cheikh Mamadou Diop li ko sëñ Touba defal moo ëpp doole li muy jox sëñ Touba na ko sëñ Touba def moo ëpp doole ni muy def sëñ Touba ndax sëñ Touba da koo fekkoon mu toog ci suuf mu jox ko 16 muy toog ñëpp toog ci suuf kon moom bu joxee sëñ Touba ay milliards kat def na la mu war a def waaye nag liggéey bu ñu nangu la ndax xam nga lu tax ñu xam ne liggéey bu ñu nangu la sëñ Moustapha lu mu nangu sëñ Touba nangu na ko ndax sëñ Touba ci kiimaan yooyu nga xam ne kenn xamul lu mu doon ca la bokk kenn mënu la ne sëñ Moustapha mooy lii Cheikh Mamadou Diop mi ca Géejawaay kenn mënu la ne mooy lii ndax léeg-léeg nga ànd ak moom mu jëf-jëf joo xam ne da nga naan waa kii moom lii muy jëf lu mu léeg-léeg sax mu jëf ko jëme ko ci koo xam ne kooka xëy na dafa xamul waaye xawu koo jublu waaye bu koy jëfal jëf ju rëy lay jëf kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi koy gërëm wax dëgg yàlla moom ci ñett yooyu nga wax benn ba ca la bokk mooy doom ju baax joo baax doom ju baax la ndax li sëñ bi bawoon yëpp yokku na ko fa mu tolloon ak Cheikh Mamadou Diop yokku na ko ba ñëpp xam ne yokku na ko gis nañ soppe gi gis nañ safoo gi gis nañ faale gi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di la sant nag ñun suñu sant bopp ndax gannaaw bu ñu waxee ba pare te Cheikh Mamadou Diop di suñu lépp ñu di la ko ñu lay ñaan ngeen gën koo ñaanal yéen a ngi koy ñaanal te ñaan nga ñëw na la ko sëñ Moussa waxoon nag Cheikh bi ndax say mbir a ngi dox ay mbiram a ngi dox waaye nag dañoo bëgg mbir yee gën a dox ndax Cheikh Mamadou Diop mii day bu tëddee yeewu benn mëbët la am mooy màggalu Touba gi bu ko neexoon mu dajale ay immeuble de waaye moom xam na ki muy liggéeyal kon dañuy ñaan ngeen ñaanal ko imaam yii nga xam ne ay imaam ratib lañ moom mii mu war a jiite àjjuma tey ne man day tey damay jox keneen mu jiiteel ma ndax Cheikh Mamadou Diop ni mu mel damay ànd ak moom du ma xaat sax ba màggal gi egsi damay ànd ak moom kon moom ak Thierno Issa Diamé nga xam ne waajuram kilifa gu mag la dañ koy defal ziar bu mag waaye boo gisee ñun nangul ko moom sëñ Touba ko yëkkati te sëñ Touba moo ko defar muuma yii mu àndal mën naa ne imaam mii moom li tax mu jàpp ko ci la bokk ndax maanaam imaam lii mii ànd ak ay muuma tuubal ci nit may ko soxna jël ko muy liggéey di ko saytu te kooku ay waajuram sax beddi ko dem nañ ko ba sax dóor ko balu fetal ci tànk ndax tuub yow nga jël ko def ko ni nga ko def kon Cheikh Mamadou Diop dañ lay sant di la gërëm ci kanamu sëñ bi di ko wax mu ñaanal la ndax yow buñ la ñaanalee ñaanal nañ ñu ndax yow say mbir bu sottee kat suñuy mbir sotti kon yow say mbir na sotti rek bu sottee suñ lépp sotti sëñ Moustapha ñu lay sant di la gërëm ñemewu maa gis ku dëkk Daaru Salaam te fet lii sëñ bi di wax ne mag ña am na loo xam buñ ko déggee du leen neex sama maam sëñ Aliou Sakho moo jébbuloon ci sëñ Touba sëñ Touba jël ko boole ko sëñ Gaawaan ñu dëkk Ngooj ñëpp sëñ Modou Mamoun boo demee suñu kër dañ lay wan ne la fii la daan ñëw ci néeg bi la daan dal loolu yéen yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen kon damaa bokk ak yow ci Cheikh Mamadou Diop waaye damaa bokk ak yow Daaru Salaam Daaru Salaam sëñ Modou Mamoun daggal nañu fa foo xam ne ku santul Sakho kenn du la fa denc loolu moom kuy tiit ak ku ragal du ko wax ci micro kon foofa it dañ la fay sant di la jox sa wàccuwaay di wàccee kàddu gi di gërëm ñëpp di leen sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi ñëw rek Cheikh Mamadou Diop sant na leen gërëm na leen di ñaan yàlla sëñ bi nga ñaanal ñu rek sëñ Abdou Lahad Mbacké mu sëñ Moustapha Saliou mu sëñ Saliou mu Seexul Xadim moo ko doon woo di seedewaat di ko woo ci ay kàdduy cant ak kàdduy seede ak kàdduy ñaan jëmale ko ci Cheikh Mamadou Diop kon ñun bi ñu xëyee ci suba ba léegi suñu wax ji kat mbind mu ñu bind rek am ku ko caché léeg-léeg na nga bind
am ku ko caché koo xam ne foo yegg ñu xotti ko waaye sëñ Moustapha Saliou ak waa këram képp ku ñu dóoral tampon laisser passer la foo dugg ñu bala nga jàll. jërëjëf Sakho kon imaam Cheikh Tidiane dafa teew ci jotaay bi imaam Cheikh Tidiane dafa teew ci jotaay bi moom it wax dëgg yàlla di borom xam-xam di la wan ni Cheikh bi daal mi ngi lay xamal ni sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na boo demee nga ni ko. ñii ci Touba nekk ak ñun yëg nañ ko lool te Cheikh bi it yëg na ko lool te mu ngi la ciy sant la ci gërëm ñii ànd ak moom ñu ngi lay sant la gërëm ay mbokkam ñu ngi la ciy sant ñëpp a ngi la ciy sant. jërëjëf Sakho asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu xam naa kàddu yi du jar muy gudd lool sax ndax kàddu yi jib yëpp rafet na te li ñu waxoon léegi ci biir rek moom la ñu répété mais répété moom wàññiwul dara comme ni ñu ko waxee woon waaye ñun ñëpp ñu ngi bokk di sant yàlla bu baax di ko sant le cheikh bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Diop nga xam ni mën naa ni képp ku teew ci mbooloo mi rek ngir yàlla jëmmam moo tax kon ñi ngi koy sant la yàlla waaye moom it ñi ngi koy sant te ñaan sunu borom jotaayam bi yal na yàgg jotaayam bi yal na sax sag bi ko yàlla defal yal na sax yal na yàgg lool te sax lool ci barke sëriñam ba soppeem ba sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu ak soppeem ba sëriñam ba sëriñ Moustapha Saliou Mbacke radiyallahu anhuma yal na yàlla gërëm leen tabarakallahu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di wax ni sunu borom bu la nammuta fay rek du la liggéeyloo xëy na namm na laa fay moo tax mu xiir la ci liggéey bi waaye ñi ngi ñaan sunu borom yal na yàgg te sax sëriñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la sant ci sa jotaay bii ndax tabaarakallaahu dañ naan génn golo gudd na waaye loo ca laal rek borom yëg ko kii de suñu wóllëre di suñu xarit di suñu soppe tabaarakallaahu ni ko sëriñ bi def njaboot gépp ngeen ko defal kon nga waxal ñu sëriñ ba ni ko bëgg nañu yal na yàgg te sax ngeen yokkuñu ko ñaanal nag li mu man ren déwén yal na man téeméeram ak mboolem ku ko yéene njaboot gi ko wër yal nañ yàgg ci gannaawam yal na yàlla yàggal sax ci sa loxo tabaarakallaahu waaye nag mënuma bañ a tudd soxna Ami Jànq ndax tabaarakallaahu tubaab bi ñoo naan derrière chaque grand homme y a une grande dame mooy wara kulli azimin azimatun tadfa'uhu ila al karamati maanaam bu ñuy wax nit ku baax maanaam jigéen ju baax moo nekk ca wetam rek di ko jàppale moo tax mu man la man kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm waaye sunu xamee moom yàlla nga ko jaar ak soxna Ami Jànq mi di sunu jigéen yàlla dogal doomam ne ci ñun waaye nag muy jàmbaar daaw ci heure bi may woo téléphone ni ma dama nga waroon a màggal si ndax sëriñ bi tabaaraka cër bi ko yàlla defal ma ne ko loolu de mboolem kuy soppeem bégee na ko waaye incha allah bu ñu ko fekkee déwén dinaa teew macha allah loolooy suñu tànk yi ngir yàlla ñëw ndokkeel ko ngir yàlla yëgal sëriñ bi ni ko Jóob fu ngeen ko teg mboolem kuy soppeem bég na ci. wallaay tey lii wane na ko te incha allah suba gannaaw suba di ngeen ci gën a xam dara xam ngeen ci dara ba pare sax waaye tabaarakallahu bég nañu yal na teraanga yi sax ami soxna Ami yal na teraanga sax ci sa loxo yàgg mboolem nag say rak ak mboolem say bokk ak mboolem koo xam ne mi ngi ci sa wet ngeen nekk ci wetu cheikh bi ngir yàlla ak yokk sagam ndax guddeeg bëccëg suba ngoon Ami li wax mooy sagu Jóob ci lay dox ci lay wax te loolu ñëpp mën nañ koo seede tabaarakallah waaye nag yàlla may la sang bu baax Jóob yàlla nga wér yàlla nga wér mboolem ku fi toog rek maa ngi ñaan nga ñaanal yàlla Jóob yàlla may ko wér yàlla na yàgg ci kanamu mbooloo mi yàlla na yàlla yàggal teraanga ci loxoom yoon wi na ngay liggéey Sëriñ Tuuba incha allah rabbi ca kaw ca kanam ndax maam Sëriñ Tuuba mi woote bés bi kat ba mi woote ni kaay leen sant le ma yàlla dafa am fu mu jaar ak lu mu daj door a wax xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar nee na maa génn 18 safar ngir dem liggéey li sama borom liggéey ba nag sababu zahir bi xam nañu ko mooy tubaab yee ko jàpp waaye sababu baatin bi nag wax na ko sababu gaybati anna allaha arada an anaala minhu jaahan wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi nee na li tax ma dem ci géej gi man Serigne Touba li tax mooy yàlla daa bëgg bu ma ñëwee am daraja am ay may yoo xam ni kenn du ko mën a nat te ku gis Touba ni mel dëkk boo xam ni téeméer at dong lay door a am
dëkk boo xam ne amul géej dëkk boo xam ne ndox ma neexul dëkk boo xam ne sori na dëkk boo xam ne amul liggéeyukaay te boo tuddee Ndakaaru teg ko ci xam ngeen ni loolu ay caaxaan mayewu ko mooy kon yàlla dafa bëgg an anaala minhu jaahan ma am daraja ju kawe te loolu dëkk bi wane na ko ñaareel bi waan akuna shafi'an li qawmi bu ma ñëwee ku ma yaakaarati ma man laa rammaale waaye beneen bi wa an akuna xaadiman fi daw mi ma nekk kuy liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne fi daw mi amul fu mu yem liggéey boobu nag moom la yàlla wàcce ci Serigne Saliou Mbacké mu wàcce ko ci Serigne Moustapha Saliou mu wàcce ko ci jëmmu ji kon wa an akuna xaadiman fi daw mi incha allahu rabbi loolu sëñ Tuubaa waxoon day wàcc ci yow ndax càllale la rek waa nakuna xaadiman fi daw mi mooy da ngay liggéey ba faaw ba aljana incha allah kon yal na yàlla saxal teraanga ci sa loxo sa teraanga moom kenn kompulewul ñun xam nañu ko keneen ak keneen xam nañu ko tabaarakallah yal na yàlla yàggal sa teraanga sa loxo soxna mi jërë ngeen jëf ñi ngi guddal te bëgguñoo guddal waaye li ci xol bi mun ñu ko wax ndax jotaay bi xat na te ku ne xam ne ni këf kii di jël dafa am lu muy jël ñi gërëm imam yi ñu àndal jógee Ndakaaru imam lii ak imam Dia tabaarakallahu ñu bokk nu dalal fee tabaarakallah dal ba nag neex na xam naa màggal gi tàmbale ko waaye neex na ba pare màggal gi moom sama xarit ma àndal léegi Fallou Mbaye ma ngi naa bu ma yëgoon fii laay dal waaye maa ngi dem léegi ñëwaat daa am rek ku mi toppatoo aw nagam waaye nee na mi ñëw la incha allah waaye teraanga yi mat na teraanga yi bari na yal na yàlla sagal leen yal na yàlla sagal teraanga seen loxo kontaan yal na yàlla kontaan li Serigne Touba diggee ci màggal daal yal nañ ko yàlla defal li mu diggéen ci ko màggal ni nga koy am yàlla na ko te mooy lan ndollente rek la in shakartum la azidannakum te dégg na sëñ Moustapha Saliou nee na foofu lay daaneele sëñ bi nee na ma dagg foofu lay daaneele nee na jaam li muy defal yàlla la ca gën a rëy mooy sant ko ndax boo ko jaamoo ba pare jaamu ga moom moo la jox la nga ko jaamoo waaye sant nag mooy li nga ma defal mënu ma laa fay jaajëf moo tax sant moo ëpp lu jaam di defal boromam moo tax yàlla ni bu ngeen santee ma dolli leen waleen kafartum inna adabi la shadid wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñëpp ne leen Mouhamadou Diop yàlla na fi yàgg te wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi Sëriñ Bambaay kenn ku ko kennal mu kenn la bëgg a bëgg foo lambu daj fa la fa gën sant Sëñ Tuuba war nga ne jaajëf borom Tuuba yoonu Sëriñ Bamba ku ci aw doogalam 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 te doo dajeeg gaynde gu la naan fii du yoonu Tuuba yoon war nga ne jaajëf borom Tuuba Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow Seex Saaliw Mbàkke sang bi Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow sa ay cantal te moo ci des gora leen sant Sëñ Tuuba tante moo ci des gora leen sant Sëñ Tuuba Seex Saaliw Mbàkke sang bi loxo ca kaw Seex Saaliw Mbàkke sang bi ayam gi daane Seex Saaliw Mbàkke sang bi ku sopp Baay Saal Seex Saaliw Mbàkke sang bi Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow sa Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow sa ay Seex Saaliw Mbàkke sang bi Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow sa Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow sa Seex Saaliw Mbàkke sang bi Seex Saaliw Mbàkke sang bi yow sa ay gi daane Sëriñ Saaliw Mbàkke sang bi ayam gi daane Sëriñ Saaliw Mbàkke sang bi yow sa Sëriñ Saaliw Mbàkke sang bi